instant yi dafa lekk ba nga gaañaan instant bi nii mooy loolu day daw quoi lekk bi soo kaa jox ko waay fii kaa jox ko fii waay kaa jox ko bismillah Pak bismillah Bur bismillah Pak teewul yaa ngi nii bismillah waaye xam nga la moo tax mu jóge fee ne yow damaa ñëw fi dem moom maa ngi doogu ñëw màggal mais su ma ñëwee màggal tam ngeen bëgg maa rey nii comprendre nga Fall li benn la bàyyi du benn bi basi naan mais dem ba léegi gars dem ba léegi man maa ngi lekk ñëw naa fii gars bi jox ma amul lu ma joxul lekk naa ba sonn sa waay mais tam nit laa man jógee ma fi maa ngi jóge fi ba Mali laaj damaa dégg ma riiru màggal rek ñëw sa waay man damaa lekkul sa waay mais da nga may jàppale mais man kese nekk ma gaa yaa ngi nee toog oui ma jëgul ma rek gaa yaa ngi nee toog man kese man maa ngi la gaan man déedéet bu tax waay mais màggal bu dee nii la man du ma fi ñëw di rek Baye Fall dong ñuy def ko nam Baye Fall bu daw moom Baye xewal dafa yàqu rek